xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Kader Dia bu Sen TV yoon daan na koy teg loxo ginnaaw bi mu amalee émission les grandes gueules ba pare RFM daan nay ñëw leeral lan moo tax ñaari koy jàpp moom Kader Dia ak jàppam nag daan nay laale ak mbirum Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne tegoon nañ ko loxo ci mbirum borom ñaari tur yi moom mi kon bokk ci ñi nga xam ni ay homme de média lañ ñu siiw lool ñaar leen jàpp ci boobu leen mbir waaye ba tey nag leeraluñ dëgg-dëgg lan moo ci implication Kader Dia lan moo tax ñu jàpp ko ci ndax mbirum complicité la wala sax ndax dafa bokk ci boobu les réseaux waaye lu jiitu loolee jàpp nañ ci journaliste buy liggéey ci RTS bërki démb ñu jàpp ci journaliste buy liggéey ci 7TV di Kadior Cissé tey ji ñu jàppaat ci Kader Dia mu Sen TV lu jiitu loolee tamit ki nga xam ni moo di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé Doudou Lamine Dieng ak ki nga xam ni moo di Mamadou Ñing ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne jàpp nañ leen ci ba ci Zo Mbaye ba ci Zo Balde Sal Mbaye ak Dabax ak ñu bari ñoo xam ni teg nañ leen loxo ci boobule mbir enquête ba jamono ji kon mën nañu wax ni 47 suspects la ñu doon wax ni ñoom lañ tegagun loxo waaye bu ñu xamee implication Kader Dia lan moo tax ñu jàpp ko ci dinañ mën a xam ndax dañuy confirmer 48e arrestation bi am déet ba tey daan nañu confirmer génn àdduna Aboubacar Sidiki Diakhaté ñu gën koo xam ci turu Toumba Diakhaté mu daal di génn àdduna moom ancien aide de camp bu capitaine Moussa Dadis Camara bi daan nañ nekkoon ab figure majeure controversée de l'histoire récente de la Guinée rawatina nag ci lu ñeel événement du 28 septembre 2009 yi disparition nag daan nay marqué la fin d'un chapitre important et sensible de la vie politique et militaire guinéen circonstances yi mu génne àdduna nag daan nañ koy leeral ci ab feebar boo xam ne moo ko dalaloon ba ñu évacué woon ko ci hôpital militaire bu nekk foofee ginnaaw ñaari fan moom mi lu jiitu loolu am malaise la daal di amoon moo taxoon yóbbu ko ci l'hôpital moom mi ci la jaaree kon daal di génn àdduna moom Toumba Diakhaté di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi